أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yaa ala daaril arxam maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara seen mbokk Mor Binta Mbuub di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan. ñu ngi ci nisaay fukkeel ak benn fukkeel ak benn ci la ñu nekk. suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ni waxat na sala wàcc na aleykum ci yéen fi kitaabi ci téere alquran ci sootul anaam an luy mbir tey mbir yàlla ne isa samitum bu ngeen déggee ndem dégg ngeen ayatillahi ay yàlla yóg faru ñuy weddi bihaa ci moom wa yustahsax ñuy yëjj bihaa ci moom fala taqudu bu leen jekk bu leen toog maahum ànd ak ñoom. ca loolu làmbaale na jëwkat yeeg yépp xotti ko ci suturay boo toogee fi barab boo xam ni ñi ngi fay def yu mel noonu bu fa toog. moo tax grand place bon ata yàqoo doo mbete ñu xuuse fi addisin ci waxtaan xëyri yi weneen wudul moom. innakum naka yéen isan kon bu ngeen toogee fa ñoom misluhum yéen a ngi mel ni ñoom ci bàkkaar. inna allaha naka bur yàlla jaamiul munafiqiina aji dajale la nafiq yépp wal kaafiriin ak yéefari fi jahannama ci jahannama jamian mboole seen nañu booloo woon ci àdduna nekk ci kéefar ak di yëjji. ca loolu moom lay wax ni ci hadiis ni ko yonent bi waxe rek ci alquran kon xotti orma yàlla yi dafa baaxul. moo tax mu ni wa sàmm ko sun sa dégg sun ñoŋal ko an samaayil xabihi wàllif déglu loo xam ne lu ñaaw la lu bon la ka saw ni lisaani naka ngay ñoŋale sa làmmiñ andi nutqi wàllif tudd bi jamono ba nga xamee ni ña ngay wax lu bon nga di ko dégg na nga ci ñàkk dugale sa làmmiñ na nga ñoŋale noonu sa dégg. fay naka yo inda samaayil xabi fu ngay dégg loolu ñaaw loolu sarikun aji bokkaale nga li xaay li ñeel aji wax jëfan tabi gindikul ca loola. su ko defee kon daal li war nga tuddal waaja lu rafet su ko defee wala nga ni ko kooku day sanwaaye su ko defee mu daal di daytalu ca la nga xam ne moom la doon def. bu dul loolu rek subhaanahu wa taala da lay yamale ñoom ci bàkkaar. suñu borom nee na ala si ñi nga xam yatarabasuuna nee na dañuy muñandiku bikum ci yéen dawaayira ay xew-xew ñi nga xam ne fu ñu toog di xaaral lu bon dal nit rawatina yéefar di ko def yonent bi fen kaana ndem nekk na làkkum ñeel leen fat un ak ubbite. soo xekkee da nga am xéewal da nga gañe wala nga am koom minallahi bàyyi ko ci yàlla xaaloo ñu ni ñu dikk ni la alam nakku ndax nekkunu woon maakum ànd ak yéen ci diine ak jihaat. noon dëgg naafiq dong noonu lay def dalay seetaan waaye jamono boo xamee ni am nga lu baax mu dikk nag pour bëgg caa am tax mu ni xanaa ànduma woon ak yow. wen kaana dem nekk na lil kaafirin ñeel way weddi ñi wen kaana dem nekk na lil kaafirin ñeel way weddi ñi lil kaafirin ñeel way weddi ñi. nee na xaaloo ñu ni bu fekkee ni naafiq yi nag ñoo am nga ñaay xaaloo ñu ni dëkk ci naafiq yi ni alam nastahwis ndax nottunu woon ndax mën nu woon a not aleykum ci yéen akay wa naqdiru nuy attan ala axsikum
ci jàpp leen waaye nu yatambal leen ngeen raw ci bu ngeen jaaroon ci kanami jullit yi da ngeen di dee kon nag bu ngeen gañee jox leen nu ñu wax loolu yéefar yi wanam nax ku maanaam ndax terewun leen aarunu leen woon minal mu'miniina ci way gëm ñi bu ngeen muccee nona yéen yéefar yi ndax nun noo ànd ak Muhammad ci saayir weddi ko ci baatin naafiq noonu la mel fallaahu bur yàlla yaxkum dana te baynakum seen diggante ak ñoom yowmal xiyaamati bi su taxawaay ba mu tàbbal leen aljanna yéen mu tàbbal leen safara wala ne ci àlla du def mukk laafu yàlla leen kaafir ñeen way weddi ñi alal mu'miniin ci way gëm ñi sabilan aw yoon kon nag loolu dafay wax jullit ni ko boo góorgóorlu dëgërlu ci li yàlla dénkaaku yonentam toujours rek duñ la gaje ina munaafiqiin naka naafiqi yu xaadi'uuna allaha dañuy wor yàlla dañ koy jéem a wor ci feeñal lu wuuteeg la nga xam ne mooy seen baatin yu xaadi'uuna allaha waaw wala sina amanu ak gaa yi gëm waaw ina mu yu xaadi'uuna allaha dañuy jéem a wor yàlla subhanahu wa taala waaw noonu lay nafiq yi def de woo yàlla moom xaadihum aji fay leen ay wor la mooy ki leen di nax waaw feeñal leen li nekkoon seen biir ba ñu weeru way saa xaamu way saa xaamu ndem taxaw nañu ila salaati jëm ci julli naafiq noonu lay def way saa xaamoo ndem taxaw nañu nee na bu ñu jógee ila salaati jëm ci julli waaw naafiq boo xamee ni taxaw na jëm ci julli ànd ak way gëm ñi xaamoo ñu taxaw ku saala way tariyel waaw yuraawoona naa sa ñuy yistalu nit ñi noonu la naafiq di def ci seen julli ya ndax bu doon ñoom dong duñu julli fekk ko moo tax ñuy julli wala yaskuruuna allaha duñu tudd yàlla illa qalilan ndare lu néew mooy jamono bu ñu wéetee rek la ñuy julli mu sab-sabi na ñuy way deng-dengi bay na saalika diggante kéefar ak gëm yàlla duñu leen askanale ilaa awlaahi ci ñii nga xam ne ay yéefar lañu wala ilaa awlaahi du caagee nag ci ñii yéen ñii di ay jullit waaw ndax borom ñaari kanam lañu buñ jàkkaarloo ñi mel ni ñoom bu ñu dëddee mel ni ñeneen waman yudlil kum réer allahu yàlla falan taje do am mukk loo ñeel ko sabilan aw yoon wu gindi ko tarixan aw yoon wu jëm ci njub yaa ayyuhal lazina amano yéen way gëm ñi laatu taxisu bu leen jàpp alkafirin way weddi ñi awliya ay kilifa min dooni mu'minin wàllif way gëm ñi jël yéefar def ko kilifa wala nga def ko xarit bàyyi ko gëm yàlla aturiduna ndax da ngeen a bëgg an tajaloo ngeen def lillahi ñeel yàlla aleykum ci yéen sultaana aw lay ndax da ngeen bëgg lu yàlla dale ci seen kaw lu naqari yàlla ina munafiqiina naka gaay wedd nafiq fi darkil asfali ña nga ca ron safara ga gën a suufe yowmal ximina naari ci safara nafiq foofu lay nekk ci darub safara lay nekk boo lëgee ndax lu yàqu nafiq ko yàq ndax moo ni bokk naa ñu limaali ko te bokkul mooy koo xam ne day feeñal lu baax fekk la nekk ci xolam mooy lu bon wala tajida do am mukk lahum ñeel leen nasiran aji dimle illa lasina taaboo ndara ñi nga xam tuub nañu nafiq waas loxo ñu yéwénal seen jëf waatasamo ñu ngoy jàpp billahi ci yàlla dëgër lu ci waax la soo ñu sellal diinahum seen diine ci ngistal
ulaayika yooyu gaay maal mu'miniin ànd nañoog way gëm ña fi ma yuutuunahu ci li ñu koy dëkke wa sawfa yuuti laahu yàlla xal naa jox al mu'miniin way gëm ña ajran yool pay asiman gu mag maa yafalu de mukk allahu yàlla bi asaabikum seeni mbugal yàlla du leen mbugal mukk in sakartum ndem yéen a ngi sant wa amantum te ngeen gëm bi ci moom istifham bi nag bi maanaa nafi la yàlla du ko def mukk feeg yéen a ngi sant tey gëm yàlla ci sant yàlla mooy topp yàlla wa kaan nekk na allahu yàlla shaakiran di aji sant ci jëfi jullit yi di leen fay aliman di aji xam laa yuhibbu bëgg allahu yàlla aljahra ak biral bi sooyit ci lu ñaaw minal xawli ci wax illa man suliman ndara ki nga xam ni tooñ nañu ko loolu mi ngi wàccoon ci koo xam ni dafa gane ji aw nit ba mu gane ji aw nit ñooñu fa tabarakallah lañu man ñu taxawee ko ci seen gan waaye la mu foogoon nag loola la mu gis gën da ko suufe mu génn wax leen lu bon yàlla ni nag bëgguma benn yoon kàddu gu ñaaw gu bon ku ko yëkkati lu dul ki ñu tooñ nag am na droit moom nettali li nga xam ni moom lañu ko def am na droit nettali ko waaye daal am na loo xam ne warul nit waaw ki ñu tooñ daal moom duñ ko jàppe mu biral lañu ko def waaye ko jotelul dara ca tooñ dëgg sax dafa néew bari na koo xam daan diw dama tooñ fekk na tooñu loo ko dangaa def lu ko neexul waaye tooñ dëgg boromum xel du ko def waaw boromum xel du ko def wa kaana nekk na laahu yàlla samian daji dégg li ñu wax aliman di xamaa kon borom bi ne in tub doon dem feeñal ngeen xayran aw yiw jëf ju baax bu ngeen ko feeñalee baax na de aw tux foofu wala ngeen nëbb ko ba tey baax na nëbb gi bu mu nee am nee na moo gën ndax moo gën a mucc ci ngistal waaye feeñal geetam ngir ki ngay jox ñëpp roy la ca joxe ga kook kon feeñal ga moo gën ndax ka ngay jox gën a doonle lu mel ni nag asaka jëf ju baax yooyu moom dañu ko war a feeñal ngir ñu roy la ca ak ñu mën laa dindil tuuma boo lëgee aw tax fu wala ngeen bale nag ngeen bale ak tooñ kooku moo gën moom itam inna laa nag wur yaakaar nekk naa fu wan di bale waa kon xadiran nekk moom yàlla di aji attan ko am kattan la inna ndax bu yomal xiyaamee dana am aji yéene ju yéene ni képp koo xam ni daa nga bale fekk am nga kattanu fayu ak lu mu mën a doon jógal yàlla subhanahu wa taala baal na la du la topp dara fayu nag dagan na waaye nag jéggale moo ëpp tuyaaba ku dul jéggale doo bokk ca ñooña bu yowmal xiyaamee waaw waaye ku mu neex nag boo mënta muñ nee na nga fayu waaw afwan xadiran inna la si naka ñoo yakfuroon dañuy wedd billahi ci yàlla wa rusulihi ak yonentam wa yuridoona ñuy namm an ñu farriqoo ñu teqale baynallahi diggante yàlla wa rusuli ak yonentam waaw ñu gëm daal yàlla wàllif leen wa yaquluuna ñuy wax ni noominu daanu gëm bi baadin ci lenn ci yonent yi wa nakfuru nuy wedd bi baadin ci lenn wa yuridoona ñu nam an yataxisoo ñu jàpp bayna saalika diggante weddi ñi ak gëm ñi sabilan aw yoon ulaa'ika yooga umul kaafiru ñooy wedd ñi àqan cëg dëgg yonent yi da ngay gëm ñëpp doon li nga xam ni ab jullit nga waaye boo gëmee ñenn ñi bàyyi ñenn ñi yàlla nangootul sa gëm ab yéefar nga moo tax kuy werante ahlu kitaab yi ni ñoom duñu ay kaafir yéeguñu ca di ko loo soortu nisaa yi ba settantal ko ndax ku weddi yonent yàlla Muhammad rek
weddi nga yàlla weddi nga yonent bi ndax nam daan yónnee yonent yi noonu la ko yónnee ci yonent bi nee na kenn duma ñàkk gëm mooy ku fekke sama jamono wala sama mbir egg ci moom muy yahud wala nasaraan lu dul yowmal xiyaam yaa ngi nekk bokk ci ñiy dugg safara loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax waaw ulaa'ikumul kaafiruuna haqqan wa a'tadnaa xaroona lil kaafiriin ñi weddi ñi yàlla waaw mu ne kon ñooñu nga xam yu farixoona doon nañu an yu taxiso ñu jàpp benn saalika diggante loolu gëm ak weddi ulaayika yooyu gaay ñu alkaafiruun mooy weddi ñu àqan ci lu dëggu waxtaat naa xaroon na lil kaafiriin yooyu weddi ñu yàlla asaaban mbugal muhiinan ku di aji doyadal asaaban muhiinan man nañ la ko misaale ci kilifa gi nga xam ne tey dafa jaar fii ànd ak cortège bi tabaarakallahu ñu di ko màggal di ko liital di ko tàccu jamono boo xamee ni am da loi bi defal nañ ko lool tey nag wéele na loi ñu jaare ko fa nag ceena ko dugal ko ci seen oto boobu nga xam ni yenn saa yi yàlla na ci yàlla musal nit dañ ci dugg ñu jëmee ko ci kër gu goo xam ni këram a ko dàq te du fay paas boobaa nag léegi asaaban muhin dal na ko mbugal gu daaj ji doye dale dal na ko waaw wa kaana nekk na laahu yàlla xafuuran njëgalaa kon moom rahiman daaji yaram yàlla nañ ci yàlla boole yasalu ko dañ la laaj ci yow Muhammad dana la laaj ahlu kitaab ñooñ ñi nga xam ni mooy téere bi ahlu kitaab an tunazzala wàcceef alayhim ci ñoom kitaaban téere mina samaay bu tukkee asamaan naka nga xamee ni lañ ko wàcce woon ci yonent yàlla Muusa waaw loolu nag ñu ngi ko def ngir réeréelu rek waaw bëgg daal niñ ko wàcce woon ci yonent yàlla Muusa wàcce ko mu jox leen tawraat ñu bëggoon nag alxuraan ñu wàccee ko noonu yàlla ni faqat saaloo laajoon nañu ñoom seen baaya Muusa akbara lu gën a rëy min saalika ci loolu fa xaaloo waxoon nañ ni arinaa wannu laa yàlla jaharatan ci njéeméer fa axasatuma jàpp na leen saayixatu xaacuk deega bi sulmihim ci seen tooñ ga su ma taxasu topp ñu jàpp al ij la yëkk wa muy yëkk wi nga xam ni Muusa Saamiri moo ko tëggoon min baadi ma jaatuhumu ginnaaw ba mu leen dikkale albayinaat la yu leer Muusa xam na ñi mooy yonantu yàlla waaye mu tëgg yëkk wa ba mu ko tëggee nag ñu ko di jaamu yëkk wa yëkk woowu ni mu demee woon mooy xam nga banu Israila daaw ñu takk or daaw ñu takk xaalis ndax Firawna da leen a defi jaam waaye ku ci amuk ciit rek wala nga xewle da nga dem ci magasin yi autorité yi denc gànjar gi ñu abala loo takk ba sa xew paase Muusa Samiri nag ba Muusa labalee Firawna la ñu jotoon a àbb mooy ay takkaay jot ñu ko delloo Muusa ibnu Imran yonent bi dem ca fa nga xam ni mooy déglu ji kàddu yàlla subhanahu wa taala war a indi tawraat ñu jaamoo ko yàlla la nga xam ni moom la yoroon moom Muusa Samiri ci wàllu wurus ak la nit ñi yoroon mu jël ko tëgg ko aw nag ne leen ca la ko may xam-xam boobu xam nga Muusa Samiri yaay ja da ko jur muy doomi caaxaan ba mu dee doomi caaxaan nag mu ragal aw nitam ca loola subhanahu wa taala yakkewal ko ci xelam mu bàyyi ko ca xuntuma Jibril dem
di ko jox ay baaraamam mu ciy nàmp foofu la nàmpe ba dëgër soog a ñëw ci kër gi. xoolal kooku ni mu bone ak ni mu juddu, waaye yàlla def Jibril di ko defe loola ngir lan événement bii nga xam ni moom la toll moo tax. ndax atte yàlla ak dogalam moo tax lu yàlla atte ci wala mu dogal ko taaka egguñu fa rek kenn mënalu ko dara. ba ko Moussa dikkee ba ñu ko jaamu mu ni leen seen yàlla jaa ngi. Moussa bàyyi ko fi dem, ñu àndandoo di ko jaamu. Aarona la Moussa ni woon wootuma ci sama nit ñi. Aarona jéem na lu nekk mënu ca dara. waaw waaye bi Moussa dikkee ni ko lii nga def lu tax nga def ko, fekk mi ngi jàpp nag ci boppu Aarona, jàpp ci sikkim bi ak kawar gi di ko gësam, nga xam ne daanaka la muy bëgg a def mooy dañ ko te wa mooy magam, te moom Aarona ko mag. waaye nitu yàlla amul mbokk deret, ku xotti orma rek mu bëgg a jëflanteeg yow. mu naa ko imna umma, yow sama doomu yaay, laa taaxus bi li xeeti wala bi raxsi, bul jàpp sa bopp wala sama sikkim. waaw fala tusmit bi el aada, bul ma ndokkul noon ya, ndax li ma daj ci ñoom bala ñuy jaamu nag wi, boo ma defee lii daañu ma reetaan. mu daal di koy bàyyi. mu ni ko yow loolu la yóbbee lii nga def ko. mu ni ko man dama daan gis Jibril mi ko daan nàmpal ci ay baaraam mu mel ni ndeyam, nit doom di xamee ndey noonu la ko xamee. bu ma saa wàcc ci kaw suuf, fas wi muy war fu mu jaar lu mu noor noor day tooy. ma gis ni kon suuf soosu ku ko sànni ci lu amul ruu dana am ruu. moo tax njibar dëgg mi ngi fekk baax ci siif yi, nga xam ni ba mu tëggee na ko ba noppi nag foofu suuf soosee nga xam suufu tànku fasu Jibril wa daal di ko ci diw rek mu soppi ko yàpp ak deret di nañ. mu naan asa ilahukum wa ilahu Moussa fa nasiya, seen yàllaa ngi yàlla yi Moussa. yonent yàlla Moussa bëgg ko rey, yàlla ni ko bu ko rey ndax dafa tabe. xoolal loolu, gisa tabe ni muy guddalewu fan. mun ko fe isab fee na demal ci suuf, koo dajel nag bu ko laal bu mu la laal, muy laa misaasa. nanga ko wax ni ko laa misaasa, ku mu masaa dajel ci àll bi rek bu ngeen laalante ay mbagg, yéen ñëpp dañuy lakk, dañuy mel dañ leen maas courant, ndax kàddu laa misaasa gi ko Moussa wax. mënatu la nekk ci nit ñi, muy wër ci àll yi ba nim faatoo. balaa muy def nag Moussa ni ko xoolal sa yàlla ji nga doon jaamu di ko gëmloo nit ñi, rendi ko lakk ko ba mu wow, ñu dëbb ko jëri ko muy piseer sànni ko ci géej gi. kon kooku ku nekk xam na ne du yàlla. waaye gis nga tabarkalla yëkk waa ngoog. min baadi ma jaatum ginnaaw ba mu leen dikkee albaynaatu layu leere fa muy wéetal yàlla fa aw naa baal na nu baale an saalika ci lool. waate naa jox na Moussa sultaanon aw lay mu bi nan bu day ji leer. jox nan ko sultaanan saahiran alayhim ay su amarahum bi qatli anfusihim tawbatan, fa mu leen digalee ñu rey seen bopp ci tuub, faataawo ñu topp ko. xam nga ni tuub dana egg foo xam ni bu dee ci bànnu Israël la da ngay rey sa bopp, mooy tax yàlla baal la. nun nag bu nu réccoo ni astaghfirullah rek yàlla baal nu. surtout astaghfirullah al azim allasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilay. yonent bi nee na ku ko wax sa bàkkaar boo dawee woon ci guerre sax suñu borom baal na la. warafa naa nu yëkkati fawqahum seen kaw tóora xeer wa, muy jabal tóori Sinaa bi muy saaxim ci seen kóllëre ga. kóllëre jël téere bi. waxul naa nu wax lahum ñeel leen udxuloo dugg leen albaaba buntu ba, ndax dañu Moussa dafa indi tawraat, ñu ni tawraat daal article yi sart yi dafa diis. duñu ko gëm mukk. yàlla yëkkati xeer wa mu tiim leen ni bu ngeen gëmul rek mu dal ci seen kaw. loolu mooy warafa naa fawqahum tóora bi misaaxi, mooy jabal tóori Sinaa.
waxul naa nu wax lahum ñeel leen mu leen di keral udxulu dugg leen albaaba buntub dëkk ba sujjadan mbir mu ngeen di way sujjoot waxul naa wax nan lahum ñeel leen ba tey laa taadu bu leen jalgate bu leen rëbb maanaam fi sabt ci bisub gaaw bi dégg nga kooku dëkk bu ñu wax ay lëla ay mool lañu woon ginnaaw yàlla da leen a tànnal àjjuma ni màgg leen ko ñu lànk mun leen ñu ni ñoom samedi moo tax gis nga àjjuma nun jullit yi noo ko nangu samedi yahut yi nasaraan yi dimanche ba mu ko defee ñu ni samedi moo tax bu la yàlla tànnalee nga topp ko mu jig la waaye boo tànnalee sa bopp mu boole ko nattu ba ñu ne samedi ba mu ko defee yàlla ni leen bu leen nappi màggal leen ma ci bis bi ñu xëy rek samedi jooju jën yi nga xam ne da nga daan daw ay kilomètres ñoom ngot ak jareñ ak yu mel noonu ak coof soog koo gis ñu xëy rek ñu egsi ci taati kër gi ku xëy rek gis naax bi daan ni mu yéen xool leen rek lii waa nunu koy def iblis ni leen tey ji lañ leen tere napp ko waaye da ngeen di dagg li nga xam ni mooy géej gi defal ko ay canal yu jëm ci joor gi bu ngeen ko defee rek xunt yooyu jën yi dana ci jaar ak ndox mi bari lool mel ni benn rivière fee su ko defee bu subaa ci dimanche ji ngeen napp ko noonu ngeen di def muy sëriñ sopp daganal ak li wolof di wax naan bañ medd ca di ko séddalee sëy bañ waaw waaye ci leen yàlla alagee soppi leen ñoom ñëpp ay golo ak i mbaam xuux kon nu sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nu juumee mbaa nu fàtte mbaa nu def mbàkkaar dañuy jéglu yàlla waaye kenn du nu soppi golo kenn du nu soppi mbaam xuux kenn du nu soppi daj aw doj kon jërëjëf Seydina Muhammad allahumma salli ala Seydina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim waaw nee na waax naa nu jàpp minum ci ñoom misaaxan ko le sa xalisan gu tiis ñu firi ko yàlla na fa bi ma naqdihim ci seenug firi misaaxoom seen kóllëre wa kufrim ak seenug weddi bi ayatillahi ci ay yàlla yi wa xatlim ak seenu rey al anbiya yonent bi xëy na àq ci lu dul dëgg wa xawlim ak seeni wax xulóobu naa sunu xol yi wax yonent bi ni ko xulóobu naa sunu xulfun lu ñu muur la déggul li ngay wax waxal ba xotti ko waaye déggunu li ngay wax balli fi nekk tabaa kaste na laaw yàlla alayha ci moom bi kufrim seen kéefër ba du dégg li ngay wax falaa yóomi na duñu gëm illaa qalilan ndare lu neew ku mel ni Abdullah ibnu Salaam day gëm na wa bi kufrim ak ci seenu weddi ñaareelu yoon wa xawlihim ñaareelu yoon boobu mooy wa bi kufrihim saaniyan wedd gi ñu wedd Isa ibnu Maryam ñoom sifi wa xawlihim ak seenu wax ala Maryam ci Maryam buxtaana duur asinu mag fa ñu ko sànne ci tuuma yi maanaam caaxaan ci la jur Isa wa xawlihim ak seenu wax di puukarewu innaa nun xatal naa rey nanu almasiha ki nga xam mooy aji raay ja muy Isa ci turam la bokk ndax ma masa asiya ati ila bariha musul laal boromuk laago lu dul wér na xatal naa masiha Isa ibnu Maryam rasulullahi ndawal yàlla li loolot ay fen la yàlla weddi leen ni wa ma xataluhu reyuñu ko wa ma salaboo salabuñ ko christifiuñu ko walakin waaye subia nuróoyu def na la ñu rey ak la ñu salab ci Isa wéy na la sina naka ñi nga xam ne nag ixtalafa wuute nañ fii ci moom ci Isa la fi sàkk ñi ngi ci sikk sàkk ba ñu gisee kañu rey kanam gi nuru kanamu Isa waaye yaram wi naruwul yaramu Isa maalum déddi leen ñeel bi ci moom ci li ñu rey min ilmin ci benn xam-xam ila tibaa sànni lu dul topp njort rek wama xataloohu reyuñu ko wama reyuñu ko yaqinan di aji wóolu ni kii Isa la balli fi nekk rafaahu yëkkati ni ko allahu yàlla ilay jëme ci moom wa kaana
nekk na allahu yàlla asisan di ko tedd ci nguuram ak i man daaji xarañ kooku mooy isa ibnu maryama alayhi salaatu wassalaam kon yàlla daari raxam asa bayaanu linaas wa wadan wa maysun lil muttaqin sadaqallahu al asim